sétante li sunu magabitun jangene jeuf ci and ga kulte biñu fasil ñew gene ci xibaax yi diko tambalé ci gëna fess jeurin ji ñu denk walu bitim rewak ndimbal ci Maroc Nasser Bourita jéxal na li nga xam mo némé ku bu normal ci noak shot ginaaw bi mu jébelé ci tum rew Mohamedou Abdelaziz ab bataxal bu tukké ci Bourouk Maroc Mohamed Cisse bank bu bes di Bangkok Maroc biñu jaglé walu investissement ak li ñi wax ndjaye ke ndënd ñom dal dinañ rek ubbi sen siège bu bes ci noak shot ñako sos xam le nañ nak né luñ ci djublu moy dolel digënté Mauritanie ak Maroc li jëm ci walu ndënd ak ndjay li nga xam moy foire bu jëm ci walu li ñuy wax li di li ñuy wax ar kon ci noak shot mu melni wana nañ fa ay ali wo yo xamanté nak da fay tektalé dunduk Mauritanie mbokk yi jangene jëf ci and bi akulté bi niñ ko jundé won ci bop ak xibaax yi ki nga xamné moy jëwriñ di ñu denk walu bitim rew ak ndimbal bu Maroc Nasser Bourita kon jéxal na némé ko bi nga xamné mo lu doon def ci noak shot ginaaw bi mu jébalé ki nga xamné moy jitum rew mi Mohamedou Abdelaziz ap bataxal bu tukké ci natangom Bourouk Maroc Mohamed Cisse naka nonu nak mom jëwriñ di ñu denk walu bitim rew bu Maroc Nasser Bourita amal na ay jotay yo xamné sékk nako ak njitum rew Mohamedou Abdelaziz naka nonu ak natangom bu Mauritanie Ismaël Oul Cheikh Ahmed ñu denk walu bitim rew fi ci Mauritanie ñu gis né nak kon doxantok néméku bi nga xamné Bourita def nako ci rew mi dafa yamok némeku bi nga xamanté nak natangom jëwlu ñu denk walu bitim rew ci Mauritanie Ismaël Oul Cheikh Ahmed mu melni jituna ap némeku bu mu defon fofu le mom ci Maroc ak Algérie ngir gëna rek yéssal li nga xamné moy jëflanté digënté Mauritanie ak Maroc ci xibaar yooyu la batay lañuy descendi ak ki nga xamanté nak mom moy jëwruñu ñu denk walu bitim rew bu Maroc Nasser Bourita bi mu génné ci jotaay bi mu sékkon ak jittum rew mi mom xam dana nak né li ko yëkëti ngir mu amal néméku filé ci Mauritanie moy né dañoo am yéene rek gëna doolel li nga xamanté nak kon mom moy jëflanté digënté ñaari rew yi ci bëpp fan Oul Bourita nak xam na ci kaddu yi nga xamné denk nako taskatu xibaar yi ginnaw bi mu jéxalé li nga xamne moy ke jotay bi mu sekkon ak jittum rew mi ginaaw bi mu ko jebele ba taxal bi tukke ci natangom bu rew Maroc di Mohamed Cisse ba nopi mom xamle na ne jamono yi digante Maroc ak Mauritanie ñi ngi wajal sax ay jego yu am solo yo xamne luñ ci djublu moy dolel digante ñaari rew yi ci nu mu waré fexé rek ba ñu def ci ba ñu amal ay palang ak ay pexé yo xamne nak dina tax lepp lo xamne jëflante la ci digante ñaari rew bi ñu gën ko yaatal niñ ko jundé won ci bop ak xibaar yi app bank bu bes ñukoy wax bank Maroc bi jaglél walu li ñi wax investissement ak ndjaye ak ndënd ci aduna bi wërngal kep bank bobu nak mom lañu ubbi fi ci noak shot mudi app bank bo xamanteni nak wax nañ ni siège central bi ma nga ci Tunisie ki nga xamanté nak mom moy njitu k penc mi nga xamné mo jité bank bobulé Mohamed Jallab xamna na né Mauritanie dafa am nak ay kom kom yu am solo yo xamanteni nak ñom dina tax mu mëna ñom ñu mëna di wéccok Mauritanie ci lepp lo xam dafa jëm ci walu ndjay ak ndënd ak kom kom lolu nak xamle na ci motax ñu fassiyene rek samp bank bi ci Mauritanie ngir gëna rek boole li nga xamne modi senep liggey rawatine lepp lu xam dafa jëm ci walu kom kom ñu man diko wéccio digënté Maroc ak Mauritanie diko jaaxalé ci bank bobule mom Jallab xamle nak ci cadre yi nga xamne joxnako taskatu xibaar yi leral na nak né bank bi nga xamanté nak moy banku Maroc bi yëngu ci walu investissement ak ndjay ak ndënd jamono ji amna yaakar gëna doolel li nga xamanté na kon moy digënté seneb digënté ak Mauritanie ci lepp lo xam dafa jëm ci walu kom kom waye ci lepp lo xamné da fay yéssal wala da fay rek kon jëriñ ñaari rew yi ci walu ndënd ak ndjay ci wenen wal ki nga xamanté nak moy jëruñ ju ñi denk walu kom kom ak Kopar ci rew mi Mukhtar Oul Diaye momet bi mu jëlé kaddu ci xew xewu ka
kon dalal banque boobule ci Nouakchott moom xam leen nag ne li nga xam ne moom mooy dooleel lépp loo xam ne dafa aju ci jëflante diggante ñaari réew yi dafa doon loo xam ne lu wax la ba tax na ngir ñu matal li nga xam ne mooy yokkute koom-koom yi ci askan yi nga xamante ni nag ñooy askani réew yi nga xam ne ñoom ñoo bokk. Kon lépp loo xam dañ koy def ak di ko noos ak di ko nocci faaw rek ñu teg ko ci li nga xamante ne kon moom lu ñuy wax jëflante ak jàmm dox ci diggante réew yi. Oul Diaye nag xam le ne jamono ji banque bi nga xamante nag mooy banque boobule di yëngu ci wàllum investissement bu Maroc ak li ñuy wax njënd ak njaay jamono ji kon faaw rek mu matal li nga xamante nag mooy yéeneem bi nga xamante nag moom la am ci jëflante bi nga xam ne moom la fas yéene lal ak réew Mauritanie jëm ci wàllu koom-koom. loolu nag faaw rek ñu teg ko loxo ngir jàppale ko bu baax a baax yaatalal ko mbir yi ci Mauritanie. naka noonu dañuy dem ba ci fi nga xam kon mooy musée national kon foofu nag mu mel ni amaloon nañ fa ab xew-xew boo xamante ni nag kon ñi ko fa amaloon mooy ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllub lu ñuy wax wàllub aar ñi nga xam ne ñoom ñooy amal ay natal kon di ko werale foofule ci biir musée national boobule mu di ab foire boo xamante ni nag ki nga xam ne ab artiste la ñu koy wax Asma Ibrahim moo fa rek werale ay aliwa yoo xamante ni nag da cee natal fànn wi nga xamante nag moo aju ci cosaanuk réew Mauritanie ak dundinuk askanuk Mauritanie ci ay fànn yu wute noonu nag aliwa yooyu rek ñu gis ne kon leeral na ci fànn yu bëree ci lu jëm ci wàllub cosaan ak li nga xamante nag mooy démbuk Mauritanie mu mel ni nag askan ñu bëri ci askan yi kon teewewoon nañu li nga xamante ne kon moom mooy aliwa yooyu nga xam ne moom la weraleoon foofu de ci biir musée national jëm ci wàllub cosaan ak lu ñuy wax aar ci Mauritanie. dañuy dem ci xibaar yi bitim réew ca Maroc lañ koy dooree ci kàddu yi ki nga xamante nag mooy jiitum réewum Algérie ngeen baal ma Abdoul Aziz bu Tefliqa moom xam leen na nag jamono ji ne réew ma ñoom mucc nañu ci ay mbir yu bëree ci at yi ñu weesu di ay jafe-jafe yu bëri yoo xam ne réew ma mucc na ca ba tey ñu mën a rek dund ci jàmm waaye li nga xamante nag kon moom la ñuy wax maanaam li nga xam ne muy wax jàmm ak jëflante ak bokk ndey bokk bàyyi foofu la ci biir askan wa loolu nag ngir laata ñu koy amal jéggi nañu ay jafe-jafe yu bëri loolu nag mu di ab bataaxal boo xam ne moom la njiitum réewum Algérie bu Tefliqa kon jébbal askanuk Algérie ci bés bi nga xamante nag moom lañuy màggal mu di ba mu di bés bi nga xam ne lu ñu jagleel di ko màggal li nga xam ne moom mooy bi ñu dooree xeex indépendance uk réewum Algérie bi yoon nag doon juróom benn fukkeel ak ñeenteelu yoon ñu koy màggal foofule ca réewum Algérie. ca li bi ñaari penc yi nga xamante ne nag ñoo fa doon wujjee mu mel ni nag mujjee nañoo dëppoo ci ay tomb yu am solo bokk na ci ni ñuy def ba gën a yeesal li nga xam ne mooy kërug réew ma kërug liggéeykaay yi nga xam ne ñoo ne ca réew ma fexe rek ba boole nguur ga mu doon ko benn mu mel ni nag loolu ñu ngi ko xamle ci waxtu woo xamante ni nag ñi ngi xaarandi ab ndaje moo xamante ni nag war nañ ko amal ci semaine yi ñu jëm mu di ab ndaje gu rëy goo xam ne war nañ ko dalal ca réewum Italie dinañ fa dalal itam mbooloom bopp yi nga xamante ne ñoo féewloo ca réewum Libye ngir ñu mën a waxtaane ni ñuy def ba jàmm dellu si ca biir réew ma waaye ni ñuy def ba amal ay élection ci jamono yi ñu jëm. ñu nërmalee xibaar yi ak mbirum Palestine unité yi nga xamante ne nag ñoom ñooy def taxaw seetlu ci lépp loo xam ne dafa jëm ci jëftin yu ñaaw yi nga xam ne moom la Israël di def foofule ca kaw askanu Palestine xam le nañu ne nguurug Israël amal nañu lu toll ci ñeen fukk ak ñetti nasaxal aq ak yelefu doomu aadama yoo xam ne def nañ ko ci kaw taskatuk xibaar yi nga xam ne ñoom ñooy taataan xew-xew yi nga xamante nag mooy am foofule waaye jëftinu ñaaw yi nga xam ne moom la Israël di def ci kaw askanuk Palestine loolu nag ñu koy xamle nag démb mu di bés bi nga xam ne moom lañ doon
magal li nga xamné moy kon wala di mettitlo li nga xamanté ni sax mom moy faat ñuy faat taskatu xibaar ci atna bi wërngal kep dem nak dal dinañu léral wayé dal dinañu xeyma mbolam taskatu xibaar yi nga xamanté nak faat lañ leen fofle wayé nasaxal nañu seen ak ak seen yelef ci digënté Palestine ak Israël mbokk yi fi ni yamaken ci xibaar yi ñu fat leen le gënal fas ci bop xibaar yi jeurina ji ñu denkawalu ko bitim rew bu Maroc Nasser Bourita teral na wala jéxal leen li nga xamné moy nemeku bu doon amal ci Nouakchott ginaaw bu mu jébalé jitum rew Mohamed Oul Abdelaziz bata xal bu tukké ci natangom buuk Maroc Mohamed Cis bank bu bes di banku Maroc biñu jaglél walu investissement ak ndjay ak jënd ci aduna bi wërngal kep ubbi nañ fi ab siège bu bes ci Nouakchott ñu ko sos nak xamlé nañu né nak ñu ci djublu moy gëna dolél jëflanté digënté Algérie ak Mauritanie ab foire ci lu jëm ci walu art kon amal nañ ko ci Nouakchott ci ñu wax musée national wané nañ fa lepp lo xam dafa aju ci ke dundinu ke Mauritanie ci ay fan yu bëri mbokk yi jangene jeuf ni ñama gën ci xibaar yi ñu leen jox dik dajje ba ëlëk inshallah ci leneen ci xibaar di leen wax ne leen mën nga sétanal suñu xibaar ñu wessu bu ngeen duggé ci suñu banque Facebook bu ngeen di faral di jànn ak moom ci écran bi ñu leen di ñaanal fanaanu bu jamm di la wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.